bismillahi rahmaani rahim mu nuy bàyyi ba pare wala yaa ngi koy réglé bàyyi ba pare parce que mën naa gudd ci yow bàyyi ba pare mu ne léegi bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah ñu ngi continuer kon di jéem a firi ci tagg yonente yi nga xam ne bàyyi ci njëkk a bind la kii moom mooy way yi mu njëkk a def way maaseeg ay saari man ak saahi xif bi yeeg naa la cheikh yi moom yooyu yàgg lañu bii nag moom ni xarafi abajada yi yem rek comme ni nga ko seetloon noonu la bayti yi yem abajada moom ngi yem mu ne kii tegale way yi mu ne wa qaala aydan min bahri ramal zaadahu llahu faydan bàyyi ne inna xatma al anbiyaai faaqa arsalan biyaai muy alif nga ca aba bahru sirrin wa thanaain shamsu rushdin wa ihtidaai aba ji mu ne jannatul qalbi imtidaaxi li malaadi wa tharaa'i yëpp geesoogu wax ak ki muy waxal léegi nga def iltifaat ne daiman fii ka widaadi wa dikaari wa fanaayi mu ne inna xatmal ambiyaa yi yonent al Muhammad mi kaste nubuwatu yonent yëpp maanaam xaatimu ak xatmu benn maanaam xatamal ambiyaa ak xatman fa huwa xaatimul ambiyaa wa xatmul ambiyaa ba xatama xitaaman wa xatman fa huwa xaatimun wa xatmun masdar ak ismu faayil dañoo niroo foofu kon nag yonent mooy xaatimul ambiyaa yi aadama mooy nabiyu bu njëkk nooxul mooy njëkk nabiyu sharia ci yonent la kaste gannaaw yonent amul benn yonent bu ñu yónni yonent nee na sama gannaaw nag ay ambiyaun kadabatun danañ woote ci saa sa woote nañ Musaylama ak sa jaaxeeg jamono ji nag am na ci sax ku reelu moom dafa ñëw ci benn amirul mu'minin ci jamono abbas yi ne ne ko yàllaa ma yónni ñooñu dañoo fiixoon boobu ak seen culture ak tarjama yi ñëpp a ngi toog mu ne ko am yonent mu ne am na bayina bu yoon ne yàllaa ko yónni yow luy sa mu'jiza mu ne ko mun naa jël xeer wu ndaw defal ko ci ndox te du seey buur bi ree na ko yow dof nga mu ne ko justement beneen layangoog nit ñu nekk ko mel ni ñoom la ñu yónni ci ñoom maanaam yow dof nga yéen dem ñu ree bàyyi ko mu dem bon inna xatmal ambiyaa yi yonent al Muhammad mi nga xam ne mooy xaatimul ambiyaa yi faaqa kowe na ci daraja ak lu ne arsalan waxut al arsala maanaam rusula dafa ne rusulan wala arsalan biyaa in ci xarafu yaa xam nga faaqa arsalan ndax yonent yi yàlla yónni yéen daf ne minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka xam ne yonent yoo xam ne maa leen yónni te waxuma dara ci ñoom ba tey tudduma leen aadama rek laa commencé tudd ak léegi am na ñu mën a xisaawul seen biir kon nag bu neexee bàyyi mu ne faaqa arsalan muy xaaj ci yonent yi ñu xam yañ xamul waxu leen te ci maandu la bokk biyaa in lu mu leen kii maanaam arsalan yooyu mën nga ko firi itam yonent yi yàlla oo ci alquran ooy leen yaawu nidaa yi yaa aadamu uskun yaa nuuhu ihbit yaa daawudu inna jaalnaaka yaa yaxya xudil kitaaba yaa yuusufu sax ñu faf xasab yaaga yuusufu aarif an hada ñoom ñëpp ku ci nekk yàlla daf lay ooy yaaw nidaa yi pour sàllalu sa tur bi parce que yaa formé jaamam nga même yaa ibrahim qad sadaqta ruya yonent yàlla muhammad nag doo fekk mukk yaa muhammadu ci alquran dañ koy oo ci martabaam muy nabiyu nubuwatu wala risalatu yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka yaa ayyuha rasul balligh maa unzila ilayka yaa ayyuha alladi nuzila alayhi zikru moom foog mu am ayyuha te ayyuha ci arab oo ak fonkeel la
te ku am taarif donc ku nekk maaruf yow la ñuy ooye ayyuha bu tax bàyyi ne moo leen raw ci ak yaa yonent moom mu ne baxru sirrin géej gaa moom mbóota wala géej ak ay mbóot la wa sanaain ak géej ak tagg la soo koy booy gëstu mbóotam yi comme géej la léeboon nañ ne xaddis anil baxri wala xaraja booy waxtaani kimtaanu géej mu ne waxal loo neex ba géej lépp ngi ci biir yonent noonu la géej ak tagg la itam loo ko tagg-tagg ñu ne yef na zaman wa fihi ma lam yusaf loo ko melal nit ñi danañ def tëfan nunu waaye nag bu jamono jeexe itam am na ci lu mellul ba tey ndax kuy tagg da ngay tagg loo xam yonent boo ko taggoon ci yi nga xam yépp maraati bu butuuni say jiw doo ci mën a wax baxru sirrin wa sanaayi lu tax waxut baxru asrarin wa matxin ko itam mos nu bi jub waaye déedéet bàyyi sirru lay faral di gën a wan ndongo bi ci asraaru am na ku fekkee ci kóosi taalibe yu baax yooyu nekk di waxtaan xamuñ ne sax bàyyi ngi leen dégg ñuy wax ci lasraar ak itam fu mbiram lasraar sikkar yeeg bind yeeg yooyu bàyyi na ca tona neene moo tee ngeen a ut sirru xam nga lasraar jamu la les secrets les mu ne tee ngeen a ut sirru le sir ah ñëw dañu bëgg a profité ne ko luy sir mu ne sirru fi sirri man sirru daf ne meng ci biir xam nga maraati bu nit itam dafa am sirru am axfaar sirru bii ma leen di wax itam ma ngi ne meng ci biir sirru bi nekk ci kayaanul bashari wane ne mbóot ba ñuy wax lu mbóot yu bëri yi menn mbóot bi moo tax yenn mbóot yi mun a yëngatu baxru sirrin wa thanaa'i shamsu rushdin jantab njub la ni jant doonee loo xam ne maanaam amul werante njubum yonent bi noonu la ñàkkee werante boo ci jàppee itam li nga xam doo jaawale jant ak bidiw doo ko jaawale shamsu tidaa in la itam jantab njub xam nga njub mooy huda ak hidaayatu ak hadiyu mais nag boo ko jikkoo yaay muhtadi la nga def mooy ihtidaaw maanaam shamsu tidaa in liman hadaahu llah mais bu mel ni Abu Jahlin dafay nekk ne rek naan yettimoo bi taalibi nag Muhammad ibnu Abi Kabshataak yooyu saaxiru nag kazaabu nag te ñoo ko gën a tey jannatul qalbi imtidaaxi wala nga ne imtidaaxi jannatul qalbi wala neexee nga def mubtada mi mu jógee ci jannatu wala neexee nga commencé imtidaaxi ne tagg gi ma koy tagg moom yonent bi jannatul qalbi mooy aljannay suma xol bi ni nit di bànneexoo ci aljanna noonu lay bànneexoo su may tagg yonent bi di wax ci melo yu nëbboo yu feeñ imtidaax yi tagg gan li ma laa di ñeel suma wéeruwaay mooy yonent bi wasaraa yi ak samam koom mooy yonent bi ba neexi nga ne imtidaax yi li ma laa di wasaraa yi mooy yonent bi loolu jannatul qalbi mooy jannatu qalbi waaw neexee nga def kii bi muy jannatul qalbi di xabar ji ba neex nga def ko mubtada jannatul qalbi ñu ne li bàyyi nu caam waxoon jannatul qalbi nga ne mu ne imtidaahi li malazi wa sara daiman fiika widaadi wa dikaari wa fanaa'i widaadi sama cofeel fiika aji saxla ci yow yonent bi daiman dappet bëgg gi ma la bëgg du dëñ te daim lay doon naka noonu iddikaar yi ak fàttaliku sama wa fanaa yi ak jeex sama ci yow sama ñett daal du jeex ci yow widaadu mooy cofeel baatab cofeel dafa bëri ci waxi yaaram lépp loo xam ne arab daf ko ragal day bëri ay tur lu mu bugg day bëri ay tur moo tax sàngara bëri ay tur lislaam yow xamru xandarisu du jeex du xaaj
moo tax itam maanaam baatab cofeel dafa bëri ay baat kon nag sama widaadu ci yow ak li ma lay fàttaliku du ma la fàtte di waaroo sa mbir ndax it dakara dina firi fàttaliku na te dakara fa dakara baada ummatin ka nekkoon ak Yusufa ca kaso ga te moom mu njëkk a génn ñu génti gu yëm ga mu fàttaliku génti gi Yusuf firi woon mu ne wa dakara ba ay tadakkara fàttaliku na ko baada ummati nga naa ab diir mais itam it dakara dana firi waaroo na ca mbir ma moo indi hal min muddakir mel ni laajte bàyyi na waaye wattu leen te waaru laay bi dafa mel ni laajte interrogation mais ndigal la ittaizu waxfazu aw wattaizu wa fanaa yi fanaaw mooy fanaaw dootoo gis ku ko mooy haama qalbi taala wajdi wa zafiri wa bukaa'i haama gëlëm na qalbi xol sama xol gëlëm na ci yow ndax lu dul jeex boo ca xuusee mun nga egg ci gëlëm mais du gëlëm ak sànku ndax moom wax na ne dalaalun bi daatillahi aynu hidayatin dalaalun anillahi réer la dalaalun fillahi njub la mu ne réer ci jëm yàlla ji kooku mooy jëmmi njub ñenn ñi xasas nopp yi mu ne wa iyaaka wa naqdal muaddiya lil basi maa ngi lay moytu ko loon ak jéem a critiquer loo xam ne ci musiba rek la lay jëmee ndax dégg ko naan réer mooy njub yow xamoo li muy wax noppi rek wàcc ko affaire xaama qalbi taala yàgg na wëj di sama cofeel gi cofeel guy ànd ak yëngat nit la bokk ndax tawaajud mi ngay dégg ci suufiyanke yi man mën nañ ko fi ne ming ak jaayu waaja day jéem a xëcc wëjdu te egseegul waaw bu egsee rek dafay nekk ku am wëjdu mawjidatu dana firi jàqare mais yëpp daal liggéeyu xol la mu ne ko nag sama xol bi gërëm na suma cofeel gi ma am ci yow te muy cofeel gu biiru yàgg na itam zafiir yi sama fiiru wa bukaa yi ak samay jooy bukaaw moo jiitu zafiiru te yëngatu xol ak bakkan ak yépp koo xam ne yaa ngi ci tiis yàgg na itam wa xaniini ak sama namm xanaanu sopp la mais mi ngi ci jur foofu namm fu mu xam wala kum xam waxtiraaq yi ak sama lakk xam nga safara du nekk ci biir nit mais toujours dañuy nirale mashaa'irul muhib bi mel ni safara su koy lakk bàyyi sax nee na bakaytu fa afnaytu dumuwa wa mal bukaa siwa xaalatin fi sadri min xurqati shawq jooy naa jooy ba jeexal dongoñ te jooy du dara lu mooy xaal bu nekk ci xol boo xam ne mbëggee la tax muy lakk xol boobu waxtiraaq yi fi sabaax yi wa masaa yi fi sabaax yi moom la waroon bind wa masaa yi gi nag comme ay hamza tegaloo rek mais normalement bi ñuy bind biyaa in hamza rek la war a doon waxti daa in hamza rek la war a doon wa saraa yi dafa ram ak yaa wa saraa yi suma bos wa fanaa yi suma bos wa bukaa yi sama waaw waaye nag gars yi daf ko hamza nii rek mais man mboolem xasida moo bind ci mbiram bàyyi su ma eggee ci kii itam dama fay def lay wane ne lu ñu war a xëcc la exactitude rek la waxani nii waxtiraaqi fii sabaaxi wa masaa'i muy suba muy ngoon maa ngi lay namm maa ngi lakk suba ngoon boo seetee nag lakk nga yàqalu ko julli fajar yàqalu ko wërdu suba yàqalu ko awraat xususiya yàqalu ko yendu ci warigar ya yàqalu ko jiiti tusubaar ci jumaa ja yàqalu ko jàngale Buxaari suñ julli sëlwale yàqalu ko demaat ca takkusaan yàqalu ko wérdu yu doom foofu wala ca kër ga lu ci nekk lay def yàqalu ko julli timis ca ngoon jiite mbooloo ma
yàqalu ko wasifa ak ñoom yàqalu ko toog ab diggante di déglu matxu yim ràbb te kenn di ko jàng ci kum ko sant ba mu julli géeye dellu ci kër ga kon nag lakk gi gëlëm gi yépp ay xaalam la yu muy junj waaye lu ci nekk mën naa soxlaal nit ba du mun a toppatoo ci yooyu yëpp c'est la différence diggante kaamil ak kuy dox te wata goola doo mat mukk sax faf wa xaniini wa ixtiraaqi fi sabaaxi wa masaa'i mu ne zaara ni nemmeeku na ma maanaam nuy si na ma visité si na ma tayfu xayaalin jéeñeeru ab xayaal mooy image buy dox ci biir si xol min xabibi bu jógee ci sama soppe bi ayni haa in kiy jëmmi haahul huwiyati maanaam ki nga xam ne fii junj rek la bu nit munta dugg di ko jëma détail mais haa gi ma ngay junj huwiyatu xaq ba nga xam ne xaqiqatu muhammadiya dong mooy te mos ndax tëjalil ahadiyati moom bàyyi laay na biir yëpp bu ca jéem a gës da ndax kenn xamul ca dara tëjalil waahidiyati ci la nit di mos tëjalil ahmadiyatu yonantu ga bi taxoon ñu naan yaatim badi ismu ahmadu te moom ki ñu wax ne mi ngi ñëw ba di ko bégle moom ñi naaya doon ay waajuru sax juddooguñ alors loolu ahmadiyatu googu ma ngay junj pieds yi bay tëbb ci ahadiyatu kenn mosu ca dara mais nag muhammadiyatu ki tolloog waahidiyatu moom mën nga caa mos cheikh am na ñaari ahmadiyatu genn nga kenn mosu ca dara genn gi ci la ñu nit di mos dara fekk noonu këtmiyatu ak xatmiyatu ak la nit mën a mos foofee aynu haay mu ne nag moom xabibam bi soppeem bi yonent mooy aynu haay mooy maanaam alxaqiqatu muhammadiya ci wax ju gàtt moom nag gént na ko tayfu xayaal la jeeñeer na ko tayfu xayaal la mi ngi sëyru ci xaqiqatam tayfu xayaal la yépp ñëw na ci moom xalla wàcc na fil qalbi ci suma xol bi makaanan ab barab boo xam ne mustaxilan aji jombal li siwaa in ñeel keneen ku dul moom place bi yonent am ci sama xol bi mustaxil absurde kenn dootu ko moo tax mu ne walaw umma kulsumin walaw kaana mariama fa asartu xubbal mustafa duna gayrihi walaw umma kulsumin walaw kaana mariama kum mu di doon rek tànn naa sopp yonent bi ci kaw sopp ko waaw soppeel gu ma am ci kenn war a leen rek yées na gi ma soppee yonent bi xalla fi lqalbi makaanan mustaxil ma xalla muhammadun walaw xubbuhu xalla nazala tulla min duni maqaami wa xayaati min dimaa'i war naa am ak yaafo mu ne tulla tuureef na min dimaa'i ci sama deret gaañ nañ ma suma deret tuuru min duni maqaami walis yegg ci suma maqaam bi may laata am suma maqaam bi tuur nañ sax suma deret fi ma nekk nii maanaam daj naa lu ne door fee wa xayaati tulla min duni maqaami min dimaa'i tulla min dimaa'i min duni maqaami maanaam bi ma lii bal ma laata egg ci maqaam bi suma deret sax tuuru la loolu nag mi ngi koy wax ni wa xayaati gëñ naa ci sama dund bi xam nga yonentu yàlla gëñ na ci dundam bi nit sañ naa gëñ ci sa dund bopp nee na ko la amruka te yàllaay wax ak yonent bàyyi na la amri te yàgg nañ ko wax ci wooy la amri wa ma umri alayya bi hayyin bàyyi wax na ko ok tulla min duni maqaami wa xayaati min duni xayaati googu ngëñ la yanqadi hammu sawaa'i bu ko neex mu ne siwaa'i ñaari fawér wa huwa hammi zu sawaa'i sawaaw gii nag moo tax mu maas ko sawaa'i ndax mu mel ni baat yi dañoo niroo te bokkul bàyyi mu di ci am ne ma ngay baddaañu def nu ko neexee rek mu ne yanqadi dana mas a jeex
xëmmu sawaa yi jàqarey képp ku dul man wa huwa te moom xëmmi sama jàqare man zu sawaa in borom ak sax la ku jàq xëy na da nga jàqanti ko sauf man sama bos du deñ mu ne kaana faxman wa mahiban wa maliixan daa safaa'i kaana nekk na moom yonent bi faxman di ku darajaw wa mahiban tey kuñ wekk wa maliixan tey ku am xorom daa safaayin tey borom ak sell kaana faxman amul wérat ndax niñ ko melalee ci téere yi ñi ko xam comme seen bàjjan jooju woon ak comme si naal yu niñ ko melalee ku am faxaama la ku am personnalité si naal yu nee na boo ko ne jàkk njëkk koo gis da nga koy wekk soo jaxasoo moom dootu bugg a tàggoog moom ngir mbëggeel ku ñu wekk la ndax am na ku ko gis di lox ba mu delloosi ko ku rafet la ku am xorom la yëppam dafa leer dafa mel ñu ne mel na weexaay bu jaxasoo ak xonq tuuti noonu la meloon Sayyidatuna Aïcha nee na sama puso daf maa réer mu xaw a timis xaw ma fu mu toll yónn ne tëll rek ma gis ba puso ba di melax ma for ko leer ak baatin gi dafa mujj sax feeñ ci physiquement ci moom muy mu'jiza loolu tumuranke wala ndax ñaari saaba guddee nañ ci moom te waxtu wa lëndëm ba ñuy dem mu jël ab bant jox leen ne xëy na mu leeral la leen mu mel ni lampe torchlight bañ dem nag war a tàggoo kii këram a ngi côté bale kii côté bale ñu toog rek ittihaad damm ko ku ne ba nga amee taalal la nga dem ba egg kookee moom la diyam ba leeral kii bi rien d'étonnant laa tara shibhal muqaffa nga ne ko lu tax mu ne fa huwa siinun qabla raa'i loo gëstu laa tara doo gis shibhal muqaffa aji niru ji ka yàlla tànn mu yonent Yàlla Muhammad doo gis nag ku ko niru moom fa huwa moom ci zaahir ak baatin siinun qabla raa'in fa huwa siinun qabla raa'in yonent Yàlla Muhammad xam ko mais nag bul jéem a dem ba fond ba ndax moom siin ak siin la buñ bind njëkk raa mooy sirrun min asraari xaqi taala madxuhu taggam moom yonent Yàlla Muhammad unsi mooy sama wéttal waraax yi te mooy li may màndal man bu ñenn ñi naanee sàngara bay mànd mooy sama sàngara kon qurbati mooy suma jaamu yàlla wala qurbati muy beneen wax suma jaamu yàlla baa yi waraax yi déedéet matxuhu taggam unsi mooy sama wéttal waraax yi mooy sama sàngara qurbati maanaam wax qurbati te mooy sama jaamu yàlla baa i waraa yi mooy sama birru mooy sama mbaax man te yàlla nee na laysal birru an tuwallu wujuhakum qibal mashriq wal maghribi walakin al birr man amana billah birru moom sama birru comme suma wéttal comme suma li ma mun a yëngal comme suma jàmm yàlla lépp mooy tagg yonent bi moo taxoon mu wax ca saari man ne wam ti daaxul li siwaahu tayfu jinnin laa araani dem nag bay tagg keneen ku du yonent bi kooku saddu jinne la yàlla bu ma gaar waaw ni'mahu baax na yonent bi abdan mbir mu muy ab jaam boo xam ne te sama kawe na ngay teen ba seenatu ko am na benn bés ma dajeeg
Maodo si mu sëñ Abdou Aziz si mu ne baram ndekk bàyyi gi yëg ba tey ma ne si ku ba ci dara loo gis mu ne duma gënte gis ko mu sol benn borodi bu rafet mel ni bu kàtt yi man comme bi ma ko gisoon mu sol may bu yàggul rek ci Maroc ci géwént mu ne moo koy seen muy yéeg escalier ba seenatuma ko ma ne xadis jële xam na jàng ko yonent bi nee na yuqaalu li qaari alquran yowma alqiyamati iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqrawa jànkatu alquran yàlla daf ko naan bés penc jàngal te yéeg te nga tegaleel nag daan jàngee sa daraja mooy ay jënga mujj jàng fa la sama bu dee loolu rek mu ngi ig ba tey loolu koo xam ne alxuraan da nga koo mokkal di ko jàng aju ma jot nga wàcc alxuraan ñaari yoon kaamil bi ngay liir ci téere bi ci bëccëg ak bi ngay tari ci guddi radiyallahu anhu waaw mu ne ndi ko bàyyi ngi ig ba tey xale bu baax la moom mag la léegi sax laa tara shiban muqaffa fa huwa siinun qabla raa'i madxuhu unsi wa raaxi qurbati baa'i wa raa'i daf ne baa'in wa raa'in der baa'i wa raa'i ni'amahu abdan tasaama fa lahu ñaal na ko te sax na ci sunna sirru liwaa'i mbootam raaya ja raaya yonent ba yàlla ci def mbóot dafay tiital sax noonu yi mu ne liwaa'ul hamdi bi yadi yawm alqiyamati wala faxra ana sayyidu waladi aadama wala faxra aadama wa man duunahu taxti yawm alqiyamati wala faxra waaw ne ku aadama jur rek maa ci gën maay seen sang te loolu du suma tiitar aadama ak ñooy ñëpp gannaawam bés penc ci suma ron la ñu nekk te loolu du suma tiitar maay ami liwaa'ul hamdi bés penc te loolu du suma tiitar kenn xeetam du dugal daana njëkk sama xeet te loolu du suma tiitar li muy tiitaroo mooy rek subhaanallazi asra bi abdihi mooy ubudiyatu boobu safatul wallahi kanzi wa ginaayi sama kanzu temps 50 nangam yooyu ak politique yu bari bàyyi na ñu ngi foog ne maa ngi ngànnaay mais samay ngànnaay du li ñuy ut mu ne aadili yow aji yedd sama fii ci yonent bi maanaam yaa aazili ñu xasaf yaaw ni daay safatul xaqi xabibullahi kanzi wa ginaayi safatul xaqi mubtada mu njëkk la xabibullahi bu la neexee di mubtadam ñaareel kanzi mooy xabaru njëkk ji wa ginaayi ñu ataf ko ci safatullahi tànneef yàlla yàlla mooy xaqu xabibullahi kii soppe bi yàlla kanzi man mooy sama ndàmb mooy sama trésor wa ginaayi mooy sama koom sama richesse mu ne aadili yow aji yedd sama fii ci moom déedéet aadili aji yedd sama muy beneen mubtada fii ci yonent bi araahu dana may xam ko fii junuunin ci ak ndof aw shaqaayin ik ak texeadi ku may yedd ci yonent bi daal ci sa dafa dof nit ko texeadi la waaw aadili fiihi araahu maanaam ñaari maanaam kii jumlay mu lisim la araahu di jumlay faal ci barabu rafa di mubtada fii junoon yi mooy xabar ji di jaar ak majruur nekk ci barabu rafa di xabar ji fii junoonin aw shaqaain fashtigaali mu ne fashtigaali bishtiyaaqi fiihi fawzi wa atilaa'i itam dafay am yaa mu ne fashtigaali soxlawoo sama maanaam sama préoccupation bishtiyaaqi mi ngi aju ci sama nammeel fii ci moom
loolu nag de fashtigaali bi ishtiyaaqi sama soxlaw mi ngi ci sama nammeel ak moom shaaqahu fashtaaqa ilayhi mooy cofeelam ñëw na ci moom mu namm ko maanaam fàttaliku na ko namm ko sama liggéey mooy sopp yonent bi namm ko te loolu nag fii aji nekk la ca fawzi sama texe man waatilaayi ak sama kawe di liggéeyee sopp yonent bi rek ci la sama texe nekk ci la sama yëkkatiku itam nekk yaatala mooy fare na ko yéeg na baama nii man laama cheykhan haama min haa in wa bàyyi mën woy la bàyyis parce que laa ci am problème rek ñuy sotti lettre bàyyi boobu ñu ngi jàng tuuti di dégg baat yi di ko xam maag Ahmed Kunta ak ñooñu jaweera saa yi ngi gis yëpp yu ci ëpp jaar na ci suñu loxo ñu ko sottil aw say ñuy may dara ak yooyu ñu gis benn man bàyyi mu am xam-xam rek loolu ku koy wax ah sëñ bi lu ñuy waxati nag que dama war a wax rek tuuti gi ci wax xam-xamu bàyyi ba waaye bàyyi am na xam-xam kay dañ ko wax comme bàyyi amul xam-xam kenn du ko wax ndax da ngay fen woo xam ne mun naa laax géej gi day xam naa xel rek ndeysaan mu ne baama nii tooñ na ma man koo xam ne laama yedd na cheykhan magam jëmm xam lim bëgg xaama boo xam ne gëlëm na min xaayin wa bàyyin ngir cofeel mag mu xam lam bëgg di magam jëmm bëgg la nga di ko yedd kooku daal tooñ na ñi nga xam ne nag ñi ngi daan jàng wooy wi te munuñ maxaarijul xuruf da nga ne dégg laama nii man laama cheykhan boo déggee ku gaawantu na fi mooy la laama ni yedd na man laama cheykhan ku yedd am ma ko non ba ma nii bay man laama cheykhan law man boobu ba ma nii tooñ na ma man laama ku yedd na mu cheykhan maanaam moom te kat booba moom du mag cheykhan ab sëriñ la bëgg a wax boobu atam yi magul xaama min xaayi ba sëriñ magum jëmb ab sëriñ ku gëlëm ngir bëgg dara kon bëgg yonent bi nga di ko yedd kon daal kooku tooñ na ma qad tasalla baada shaybin ahlu xilmin wa nuhaayi bàyyi qad tasalla rekkeeku na maanaam fàtte na nag ya ko doon gaar maanaam bu dee cofeel ak solo lool woyof na nag baada shaybin gannaaw bejjaaw ndax di sonnee cofeel nekk xale ba xëy nekk meg bejjaaw mu ne xëy na nag wàññeeku na nag ñan mu ne ahlu xilmin borom xel yu rafet yi wa nuhaayin ba tey ak ñaw nit ku am xel am dal ba dem ba màggat nag xëy na dana rekkeeku ak cofeel tuuti dana wàññi waaw mu fii ko cheikhu bu bëggalam ku koy yedd tooñ nga mais nag mag ñu am xam-xam la am xel dem ba béjaaw ñoom xatasalla mun na rachadan wallahi inni tuula dahri fi amaa'i boobu amul yaa fi amaa'in la wax mu ne inni man mii xam nga ana rek mooy wax man mais nag boo defee inna muy inni da ngay feddli wax ci waaw inna bil kasrati ummul ahrufi inna dafay feddli inna wa anna moo tax war nañ ko wutal luy wane ci olof ne day feddli moo tax ñu ne inna allaha naka yàlla xamul luy naka mais loolu ci doon jublu xam fu ñu ko jëlee mais loolu la ñuy jàngale ñun si école waaye man tax pour nag ñun jamono ji dégg damay wax inna ni man mii xam nga bu la ko olof waxee rek mu ngi feddli inni man mii tuula dahri diirab sama jamono fii amaayin aji nekk laa ci ngëlmaane nga ne ko lu tax mun a rachadan ngir jub bu ma jub xam nga lu mosu ko dégg jalagti gu bàyyi boobu jub gi ma jub tax na toujours maa ngi ci ngëlmaane wallahi te gëj naa ba mu waxoon ci kënu ne tooñkat laa waaye tuubuma xam nga du kon du tooñ yi nga xam dafa laaj tuub léegi-léegi
waaw tuula dahri fi amaa yi baatul amaa wu ñëw na ci sunna ci xadis ju compliqué dañu laajoon bi yàlla bindagul asmaanu suuf fu mu nekk mu ne fii amaa yi maa fawqahu hawaawun wa maa taxtahu hawaaw dafa nekk ci amaaw mooy niir bi nga seen noonu muy benn kucc noonu rek lu nekk li ko faree koog suufa yëpp jaww la dafa fiix ni nga seen niir yi noonu loolu mooy amaaw ci wax yàlla waaye nag mu ne ko yàllaa ngi woon ci amaaw boo xam ne moo jaww farewu ko fenn maanaam moom kenn la woon rek waahidun ahad mu ne man day sama diiru jamono maa ngi ci gelbaane wala boog maa ngi ci sayru fi amaay ndax wax na ko feneen ca rex la kënu bu njëkk ba azkuruhu wa sayru fi l amaay avion baa ngi bëtt niir yi waaye nee na man ma boobu maa ngi sayru ci amaaw boobu yéen doon tudd sawfa afna wa garaami fil mufadda zu baqaay la ma mokkaloon man bil mufadda la waaye xam naa lii xëy na dem na luñ mokk mu ne sawfa afna xarsi naa jeex rek bés wa garaami te cofeel sama bil mufadda wala fil mufadda ci kuñ jotee woon ki maamam moo yónteel Muhammad moom zu baqaay borom ak des la dinaa jeex rek ci sama cofeel moom du jeex am na firi maanaam comme kullu nafsin zaa'iqatul mawti ku jaar ci àddina bàyyi fi lu du jeexati xam nga mel ni dem nga sa meññeenti cofeel moom des fi waaw waaye soofu afnaa wa garaami lu mu fa daal zu baqaa yi man maanaam danaa tàmbalee fanaaw may ci baqaaw laa jël fanaaw baqaaw mawtun maanaam wiraasatun baax na tawaqaani daf ko shadd de wala lu ngeen am na luñ mboolu waaw waa ji dafa jëm dafa def tawaqaani kenn du ko tawaqaan la tolloog faalaan tawaqaani baat bi da nga jàng téere yu bëri doo gis ku jëfandikoo baat boobu ci wax yàlla tawaqaan tawqu d'accord tawqan mais tawaqaan bëri loo ko gis de tawaqaani sama cofeel wa huyaami ak sama ngërmaane bu métti bahjat yi mooy taar sama ak mbég sama waxoote moom bahaa yi ba tey mooy taar sama xam nga li ma dal daal moom moo ma neex loolu mooy wax ci gis nga huyaam cofeel lañ koy firi mais huyaam dëgg-dëgg ci wax yàlla xam nga lan la feebar buy dal picc la daf koy jox mar woo xam ne bu séenee ndox daf yee daanu di naan ba bokk jox gi xoj ko mu dee te mu niroon na trop ak ku bugg yàlla tawaqaani wa huyaami bahjati dafa bahaayi daf koy feddli siqalul xubbi asirun katmuhu inda almalaa'i wallahi alhamdulillah nee na siqalul xubbi diisu cofeel asirun aji jafe la katmuhu nëbbam ci kum dal inda almalaa'i ci mbooloo luñ bëri bëri waaw parce que arab su dara nekkee ci xol bi day feeñ ci kanam am na sax ñum daane ci tafsir quran simaahum fi wujuuhihim min asari sujudi ñu foog ne mooy ñun yi ñi ji am léeg-léeg ci jë du loolu waxul ala jibaahihim ni kon dafa ala jibaahihim simaahum fi wujuuhihim mooy arab su fanaanee foog ngir naafile yu gudd bu xëyee da nga koy gis ci kanam ñun sax ko def loolu la ci jur loolu mais am ñoo xam ne dafa leen jaral ñuy dem di kii seen fii di ci def ay pour ñu ne waa jullikat la siqalul xubbi asirun katmuhu inda almalaa'i xullatan min zi malaamin fasri man ha bil jafaa'i man nag bi jafaa'i la mokala bi jafaa'i dafa ne bil jafaa'i la wax waaw mais bil jafaa'i kii te moom la mool dama ne ma la ma mokkaloon bi jafaa'i la mais nag parce que
maanaam yi tegu daf ne dogal da ngay nattale baatab fasrin dogal xullatan aw sil bépp xarit min zi malaamin bu jógee ci borom ak yedeel gu lay yedd fasri man ha dog ko mooy kii li wax istiraal ci naxu fasri man ha dog ko bi jafaayin ci ñàkk teggin sax ma ne bil jafaay niruwul bàyyi bi jafaayin ci ñàkk teggin bu ko bul maslaa ak moom sax ku nekkoon sa xarit di la yedd ci yonent bi dogal seen diggante te sax bu ci maslaa bi jafaa yi moom foofu rek laa mos si bàyyi di oote jafaaw ak am teggin zulu ahlil xubbi axlaa min wisaalin wa alaayi nee na zulu ahlil xubbi torox teg ñoñ cofeel ci yàlla moom diggante mu yónni tax muy wax axlaa moo dàq soo ko mosee min wisaalin ci jokkoo wa alaayin ak yëkkati ko xam nga ñaari ku bëgg jokkoo ka nga bëgg moom mooy yow mooy sa noflaay kii nañ ne toroxtaane jay dal ku bëgg ka mu war a bëgg toroxtaane ji moo ko dàqal sax moom yegg faf ci la mu doon bëgg loolu moo tax ñoom duñ bàyyi mukk jaamu yàlla parce que mooy li leen yóbbu Junayd ji ci bi nekk ci digg dooleem ci Bagdad sori lool ñëpp nangu ne mooy imaamu taifati Sufyaan ki dafa am ku ko gis mu am kurusam yow da kooku ne ko yow sax ba tey yaa ngi ci kurus mu ne ko shay'un wasalna bihi ila llahi ma natruku luñ jàpp ba egg ci yàlla duñ ko bàyyi mukk yëpp nag jaamu yàlla yaag torox yaag fonk voilà parce que moom tawxid rek la boo ca daggee dara benn affaire zullu ahlil xubbi axlaa min wisaalin wa axlaa min alaain raana alqalbu jihaaran fu mu jëm mu ne naxwa xayril ambiyaa raana laxas na alqalbu sama xol bi jihaaran ci digg moo tax ci mujj gi ci boo demee ci monastère yu gàtt ma nga ciy junj nit ñu texaati nga xalaw ni wakkaadu bal jëfaw wa taxawalu muy ñeenti cërima ñeenti cri xaw ñu mu nga xam ndax mu ne xalaw nii bañ nañ ma wakkaadoo te fexeel nañ ma lu bon bal jëfaw ñàkkee nañ ma teggin wa taxawaloo te ñu wax ci man lu ñu xamul ñeenti yooyu yëpp mu ne wala bayra da ngay foog naan def man yàlla nañu xalaku wala bayra amul benn lor bu muy wàññi ne ko lu tax mu ne inni aqra'u dikra aarif ndax maa ngi jàng alquran di xam li muy tekki loolu doy na lisan raana alqalbu janna wa xayri anbiyaay gudwati sama xëy suma rawaaxi topp sama ngont boo ko xamee boo ko xamul fii habibi ci mbiram sama soppe bi la wa safaay ak sama xarit bi yonent Yàlla Muhammad xam nga xarit saaba yi am na ñu daan wax yonent bi xarit ko tax xarit xam naa bu folloo doon ñoom Abu Daawud dañu awsaani xalili Muhammad boo bàyyi ñaan sangam waaw xalili raana alqalbu jihaaran wa xayran bi xudwati summa rawaahi fi habibi wa safaayi ci moom laa nekk shuxlati sox sama liggéey li ma occupé tuula xayaati diirab sama jamono li ma dund yëpp sama dund yëpp fii sabaax yi ci sama subaa bu masaay ak sama ngoon yëpp loolu la wa salaati wa salaami li ma xamoon wa salaatun wa salaamun moom nga binde wa salaatun ngóor si ne wa salaati xam nga dafa am bi ñëwaat bu ñuy mool kii lañ xamul rek daf ko lañ xam salaatulaa yi ngay wax loo ci indi wa salaati wa salaatun wa salaamun
li tax ñu mën a commencé nakir bi mubtada loolu xam nañ ko ci naxu wa salaatun wa salaamun naxwa taaha bil xibaayi yal na yàlla julli yal na yàlla def salaamu mu jëm naxwa taaha jëm ca yonent Yàlla Muhammad ki yàlla tudde taaha zil xibaayi kay borom may taaha yàlla fi mu ko ooyee taaha daf fekk mu di ko ne teguma la coono bii ngay tegoo pour jotal alquran taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa maanaam ngir nga sonn shaqaaw ba coono yaram ndax dafa doon julli ba tànk mbii néwi wa ala alin wa sahbin ak wa sahbin ak saxaaba ñi ñu xam ne mën naa ko sax bi wa muhibbin ak bépp aji sopp yonent bi intimayin kuy borom ak askan ñaan gi dugg ñëpp dugg ci faf kañ mu ne muddatal mulki diirab sax ak nguur ak yàlla gi dawaa man ci sax laa turaa laa jàngoon de laa turaa dee fu gis ko mukk moom julli googu daatam ci haayin muy borom ak day borom ak jeex yal na yàlla julli ci yonent ak saaba yi ak képp ku koy askanoo julli goo xam ne feeg nguur ak yàlla gaa ngi fi te du fi jóg julli googa day continuer kenn du gis ne jeex na xasida bi moom jeex macha